dafa ne juróom benn fan ci rajab laa julli toog di tasab saa xel mi neeti jasab ne naa woy Sëriñ Baara waaw naa fàggu daay wurus dellu way Lamine Magi Bas mooy Cheikh Modou Lamine Baara daa ne diiwaan fa gaayee di teew turam waa fa gën a siiw koy laat turam mu ni waaw ni xam naa Sëriñ Baara waamul ko ñëpp a ko xam ak malakoot ña fa am barke ngërëm ak i ndam seen jiitey Sëriñ Baara kàngam yi buur di waxal ca kursi yoog ñamu fal seen jiit la ñëpp nangul mooy Cheikh Modou Lamine Baara keroog ba mu feeñee ci la seex naa Bamba seexali seex yu xuus ci Bamba ba jeex ngir gan gi Cheikh Baara Cheikh Abdoulou ma fa ndaam mbokk la tey sama maam bisu keroog am na fa daam ay ngërëm ngir Baara Ahmadou Numbe itam dampe na ay ndami ndam bisub keroog ci la am ay ndami ndam ngir Baara Daaru Asan ka di mag bisub keroog ci la yëg ni ay mbiram dafa jag ngir gan gi Cheikh Baara ak maami Moodu Badar Masamba Jooba di mbër bisub keroog seddu na cër ngir gan gi Cheikh Baara Cheikh Ibra Saar it borom jasaaka na nga xam bisub keroog ci la dégg ay jasaaka ngir Baara bisub keroog yi la mbër leen duy ñu feese ki cër ba xëy duy yeneen i mbër ngir gan gi Cheikh Baara waa mul ko ñëpp a ko xam ak malakoon ña fa am barke ngërëm ak i ndam seen jiitey Sëriñ Baara kàngam yi bur di waxal ca kursi yoog ñamu fal seen jiit la ñëpp nangul mooy Cheikh Modou Lamine Baara nga ne yar nag njabootam jàng leen ci diine ñu xam mu kaste leen soog a dem moom Cheikh Modou Lamine Baara Mamadou Lamine Baara Modou Lamine Mbacké jaraway baari saxaye leen baara Modou Lamine Mamadou Lamine Baara Modou Lamine Mbacké jaraway baari saxaye leen borom tay fak bayla Cheikh Magi dal xarilo sama ma seexal jifiraw baari saxaye leen borom tay fak bayla Cheikh Magi dal xarilo sama ma seexal jifiraw baari saxaye Xaadim Lo nee na yow référence nga génération bii référence nga ci de sa engagement sa volontaire sa bëgg sëriñ bi sa taxaw sëriñ bi sa gëm sëriñ Touba ak sa nangul liggéey sëriñ Touba li nga def barki démb ci màggal gi génération bii ñi ko ciy def bari wut pas-pas ak himma moo la ko may te dañuy wax ne almarhu bi himmatihi yatiiru nit ki pas-pasam lay amee lëm bëgg nee na yow nag sa pas-pas sa diggante ak sëriñ bi kenn doyu la ci ku dul sa xol kenn doyu la ci lu dul sa jëmm kon nag nee na sëriñ Xaadim Lo bég nañu lool ci yow di ñaan yàlla mu sàmm la ci jàppale la taxawu la aar la nee na di nuyu bu baax sama rakk jee di doog a dugg muy Serigne Cheikh Diop Kokki nga xam ne bu yàggul rek la ma tuddee doom waaye loolu lépp soxna Bali Muntaxa la moom lañ koy sante kon Serigne Cheikh ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare di nuyu waa Kokki yëpp sëñ Xaadim man yàgg naa fréquenté Thiès de mën naa ne année 90 laa tàmbalee fréquenté Thiès Bagdad gi yombul woon de tey nit mën na fee ñëw gis tali yi gis lamp yi gis tabax yi waaye fàttaliku 30 ans wala 33 ans ci ginnaaw fii àll rek la woon lu fi nekkoon ay gaynde ay jaan ak lu ne façon rab bu doy waar bu ne nekkoon na fi waaye nga ñëw ci jamono booba am na ñoo xam ne sax daan nañ ñëw pour bëgg a yëngal sa pas-pas naan sëñ bi fii sori na de waaye fii noo koy sañce waaye fii ni mel lim lëndëme ñi fi dëkk bu guddi dotee dañuy dégg ay yuuxu di dégg lu ne nga ne leen man Serigne Touba lay séentu moom lay xencu te sëriñ bi ba mu nekkee ca Gabon ca àll bu lëndëm crise boo xam ne wéetoon na fa lool te pas-pas ak engagement ak bëgg a liggéeyal yonent bi la fi nekkee woon ngay wax waa Thiès ne leen lii bu mu leen jaaxal jamono ngi ñëw tuuti ci kanam
ku ñëw fii bu ñu takkee say bët andi la da nga jàpp ne du woon fii booba nit ñi ay gént lañ ko jàppee woon waaye nit day dogu dogu mooy lépp pas-pas mooy lépp ku amul pas-pas amoo dogu xamal ne loo dugg boo jàppee ne da nga ci am ndam da ngay nax sa bopp waaye yow fa tabaarakallaahu ku am pas-pas nga moo la indi fii nga nekk te loolu lépp yaa ngi fab lépp delloowaat ko Cheikhul Khadim ñoo ngi lay ziar di la nuyu bu baax gàmmu gi nag ndigal nga ci amoon ci Serigne Saliou Mbacké mu jox la ndigal te Serigne Touba nee na Serigne Touba nee na bu leen jëf dara lu àndul ak ndigal ndax jëf mu ànd ak ndigal charte la ca la ngay jëf sunu borom nangul ko borom ba nga koy tàmbali weetoon nga ci lool de waaye tey adduna bépp woy si nañ la lépp lu nit yëkkati te yàlla rek tax loo ca néew néew loo ca wéet wéet bis dana ñëw ñépp xam ne lii mooy dëgg ñépp ñëw fekk si la te loolu rek nga ne sëñ Xaadim Lo nee na kon ñoo ngi feddali koddale di feddali waat sunu xaritoog yow sunu xarit nga de sunu soppe nga te nit ku baax nga nit ku baax moom képp ku bëgg lu baax dalay bëgg dalay fonk dalay jàpp dalay téye kon yal na la yàlla jàppale yal na la yàlla sàmm li nga am liggéeyal yéena liggéeyal sëñ Touba ni nga ko bëggee yaakaare ko noonu di ca doxee noonu yal na la ci sëriñ bi wan lu kawe sa njort ci barkeb Cheikhul Khadim barke borom guddi gi barke Cheikh Mamadou Lamine Bara bi ñu ngi lay dalal bu baax di la jox wàccuwaayu sa kilifa yépp rawatina nag Cheikh Mouhamadul Muntaka ayadahu llahu wa nasra yal na yàlla bàyyi ko fi may ko wér ba li mu naan liggéeyal Serigne Touba yépp mu def ko ak sagoom du ñu wax mukk jotaay bi ba mu jeex te soxna Bali bokk ci ndax fii de day toog ba yàgg 2 heures du matin 3 heures ñu toog ci salle bi mu toog ba yàgg mu ne salaamaaleykum sëñ xarit ne ko mu ne ko dama lay bett defal la surprise def na ko fi ay yoon ñu fekke ko kon nag gàmmu gi itam di gàmmoom ndax lépp lu ci sëñ Muntaxa di jëf mu ngi ci ginnaawam di ko dëbbale mbubb yi sëriñ bi di sol ci gàmmu gi sax sëñ Muntaxa moo ko koy jox fii yeew na fi gëléem yeew na fi nag teranga bu ne bu gàmmu gi jotee da koy yónnee mu jóge Touba boole ko délégation bu mag ñu ñëw ci moom mu xamal sëriñ bi ne ko maa ngi suuxat sama ndigalu wéyjur wa muy sëriñ Saliou Mbacké ndax lii sëriñ Saliou moo ci joxe woon ndigal yëkkati warga yëkkati suukar ay teranga yu bari jox ko mu saxal gàmmu gi mu jox ko ci ndigal ba noppi moom mu déplacé waat di dem ca moom mu ne ko bés ni tey nag jox naa la ndigalu nga toog Cees di ko fa defe waaye na nga xam ne waxtu woo ko tàntee maa ngi ci biir tànt ba mu jeex maa ngi yow koy ànd kon boo jógee ñëw fi doomu soxna yépp ñëw nañu waaye sa ñëw bi neex na nag ndax ñi nga àndal ak ñi ngi fi fekk ñi nga àndal bàyyi woo kenn Tuba ñi nga am ñëpp ànd nga ak ñoom ñëw te réew mi ci la ñu dëkk ñu ngi ubbi sunu bët di xool ubbi nañ sunu nopp di dégg man fanweeri at ak ñett manqué wu ma màggalu Tuuba suñu kër gii seen délégation maa ko yóbbu waaye luy tëgg ci biir Tuuba li ci ëpp xam nañ ko waaye yow de sa wàccuwaay xam nañ ko bu baax nag sa wàccuwaay ci ka liggéeyal Serigne Touba ñun xam nañ ko bu baax sa wàccuwaay ci liggéeyal Serigne Bara xam nañ ko bu baax patriote nga ci réew mi. 「」 doomu soxna nga bu ñëpp respecté 「」 « 」 « 」 « 」 « 」 « 」 « 」 « 」 « 」 « 」 « 」 « 」 « 」 « 」 « 」 « 」 « 」 « 」 « 」 « 」 « 」 « 」 «
ndax sa ouverture da nga bari jàmm mën a maslaa àdduna bari culture am xam-xam am ngor am jom am taxawaay sa kër maam ñëpp xam nañ ko ngir yàlla ak sa jëm ji ñëpp xam nañ sa kër maam ngir yàlla ak sa taxawaay at mu jot nga taxawal foire bés boo xamante ne da nga koy def ngir dundal liggéeyu Serigne Bara te Serigne Bara mooy Serigne Touba kon bu ñu xamee lii tey ci yow benn boroom xam-xam daf ni law taallaqat himmatal insaan taxta al arshi lanaalathu mu ne siis bi yàlla toog ba bëggee xam la nekk ca gannaaw mën naa nekk yitte rek la yitte may na nit lu ne te yitte boobu moo la indi fii Sëñ Xaadim mii nga fi fekk si nag ñoo moom a dëkk Thiès waaye kër gi kër Serigne Touba la dëgg la de nii ko Seydou waxe billaahi dëgg la nga waxe ko noonu dëgg la ndax gàmmu gi sosowul Baxdaad gàmmu na ko biir Thiès ca marché ba booba ci kër la nekk mu génne ko fa yóbbu ko terrain collège gàmmu gi def na fa lu bon ñaar fukki at sunu kër a ngi gàmmu nii dëkk bi àdduna bi yëpp a nga fa waaye man fii laay gàmmoo ci moom te fëre ca terrain collège ba laa ko tàmbalee woon mu di ko fa gàmm ñuy toog ci wetam di ko wéttali te Serigne Saliou Mbacké moo jàpp sama loxo teg ci loxoom mat na ko sëkk de kóllëre googu ñun moom la ñu topp moo tax lu mu nekk rek ñun ña nga ca